lépp lu mu wax suba ba ngoon kenn du ko weddi. ngeen dem jël leen tëj leen ci kaso bi seen alal jën sàcc ñu goxi ko réew mi ngeen dugalaat ko ci secteur stratégique pour suqali waa réew mi mais yéen lan ngeen di xaar lu ngeen mel ni ñu ragal ñii lan ngeen di raxaar. gars yi maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem déglu ji Bamba Sen TV li nga xam ne loolu la wax ak Dame Mbodj Bamba moom daa mel ni léegi commencé naa wér quoi nekkatul dof gars yi ñu dem seetaani vidéo ba pare ñëwaat léegi. Ousmane Sonko li ñu constaté ci Sénégal gi jamono yi mooy lépp lu mu wax suba ba ngoon kenn du ko weddi loolu mooy dëgg Ousmane Sonko lu mu wax suba ba ngoon ci Sénégal guddi ñu toll nii kenn du ko weddi loolu mooy dëgg ñi doon jéem a weddi ba gidde moo jaay si bi Ousmane Sonko toogee jàkkoor ak sénégalais yi ne leen bu Cour des comptes génnee rapport bi di ngeen si gis ay chiffres yu ñu falsifié ñi ko doon jéem a weddi fa lañ mujjee ma ne jëlee kaawu Cheikh Yérim Seck ba mu génnee ne da ko doon jéem a weddi mais yoon du ko woolu Ousmane Sonko lépp lu mu mës a wax amul kenn ku osé génn défier ko gisuma ko. man mbedd bi su ma ci jaaree dañ naa ma mais Dame Mbodj lan ngeen di xaar ci ñiy sàcc sunu alal ngeen dem jël leen tëj leen ci kaso bi seen alal jën sàcc ñu goxi ko réew mi ngeen dugalaat ko ci secteur stratégique pour suqali waa réew mi mais yéen lan ngeen di xaar lu ngeen mel ni ñu ragal ñii lan ngeen di xaar peuple bi yéen lan àndal. looloo am. mais loolu moo am. day na ragal ñi fi ne. mais non dama la ñoom ñoo koy wax. dañuy jàpp ne ñun dañ leen a ragal. kon moo lay wan ne kon ñun jaay ñu leen doole. kon ko taxaw naan. raison politique moo tax ak et cetera ñuy topp kii wala kee. waxu caaxaan la parce que ñin fi wax ne ñoom ñoo fi luubal ñu war leen topp mais kenn amu ci doole ci politique ku ci nekk ab dëkk benn dëkk lay am doole wala dëkk moom am doole sax wax dëgg yàlla doole ga turu am doole la parce que bu ñu xoolee élection yi gis nañ ni bu élection amaatee ñu gagné ko donc encore une fois Amadou Ba na waajal. donc encore une fois Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñëpp dañ leen a war a woo parce que loolu laa gëm man depuis sax avant même rapport bi di génn man xam nga sama position mos a changé man sama position ça a toujours été que ñoom le défunt régime le régime du président Macky Sall a commencé par Macky Sall dañ koo war a woo les ministres des finances yi fi jaar yépp tey dund luubal sunu alal yàqte sunu alal def lu leen neex def fi ay njombe dañ leen a war a woo bu ñu leen woowee ñu leeral alal jam moom lañ luubal te muy alalu Sénégal ñun moomuñu ko xam nga Ousmane kuy baale da ngay baale loo moom ñun moomuñu ko ba koy baale alalu askan wi la leer na naan ñi léegi à travers le rapport de la Cour des comptes que dañoo luubal alalu askan wi def ci liñ loo xam waruñu ko ci woon a def te maquillage yi am na li premier ministre Ousmane Sonko waxoon ni dañoo falsifier les chiffres yi nga xam si moom lañ présenté aux Sénégalais dans le rapport du gouvernement en 2023 mais lii comme ñun loolu ñu waxoon tey Cour des comptes confirmé na ko maanaam dëggal na ko mais léegi mbir mi leer na amatul hésité li ci des mooy ñu woo responsabilité yi ñu nekk dañ lay woo li nga fi luubal ñu tegaat ko ci yoon parce que réew mi mettit gii ñuy dund parce que réew mi dafa metti ça c'est vrai réew mi mais réew mi dafa metti mais kan moo ko àndee ki dem jël sunu alal pasaree ko lépp ci sunu tur ñun Sénégal ba noppi lim lépp ci sunu tur jaaralewu ko yoon ba noppi di ñu ko nëbb ba ku dekkoon nañu yéen kii lim leen wax ni moom la lépp ci réew mi lim lépp ëpp na ko léegi lim lépp ëpp na ko kan moo ko def loo loolu mu lépp tam ëpp ko fan la ko dugal loolu duñ ko lijjanti. oui xëy na loolu man ñoom aussi ñoom ñi ñuy incriminer ñu indi ci ay leeral. mais yow seetlu woo leen. mooy bi premier ministre waxee ni danoo falsifier les chiffres boo seetloo waa système bi pousse nañ bataay seen i nit pour ñu génn tontu nee nañ bataay Amadou Ba daa war def conférence de presse pour tontu Ousmane Sonko du loolu la ñu waxoon. est-ce que Amadou Ba def na ko. Amadou Ba ñeme naa woo presse bi naan day tontu Ousmane Sonko ci ay. pour yow du ko def même ba ci nii. mais comme rapport Cour des comptes lañ doon xaar ñoom. Amadou Ba ñeme na ko def. Amadou Ba buy def buy weddi Cour des comptes la ñemee weddi yow ndegam pour ruube sax ñemewu ko woon a def maanaam bi premier ministre waxee mu ñemee génn ni premier ministre li mu wax ni nii la demee nee la demee daal di indi ruube sax jaxase pour lëndëmal xelu Sénégal loolu sax ñemewu ko def waxantuma la ak rapport Cour des comptes Amadou Ba ñeme naa génn di weddi rapport Cour des comptes nu mu koy weddee Cour des comptes nga am ñoom politique gu ñu defuñu leen loo xam si nit a tax ñu koy def ñoom dañuy càmbar alalu askan wi xool fan lañ ko dugal ak
lu ñu leb ci turu askan wi ak nan lañ ko lebee ak fan lañ ko jaarale mais loolu Amadou Ba sañ te tontu donc man li ma gëm. am na ñu doon wax nag tey wax dëgg yàlla war nañoo génn wax ci télé yi. mooy. parce que ñu doon wax naan Ousmane Sonko li muy wax dafa teel na xaar. xaar leen xëy na di nga leen dégg. voilà donc actuellement ñëpp a ngi leen dégg. xam naa ñu ngi càmbar comme. mais non non ñëpp a ngi leen dégg parce que ñoom dañ ne woon Cour des comptes. li Ousmane Sonko di wax waxi boppam la. yow seetaan nga leen ci télé yi. ñu bëri ci ñoom. ñu ne Ousmane Sonko li muy wax ni ay waxi boppam la. nañ xaar ba rapport Cour des comptes bi génn te la nga xam ne Ousmane Sonko li muy wax waxi boppam la. kon nag tey wuréew a dem na këng waxi mag dem na ndañ taali aujourd'hui wax ji leer na la Cour des comptes nee na nguuru président Macky Sall pendant fukki at ak ñaar ñi mu fi def dafa luubal alalu askanu Sénégal dafa dem lépp lu jéggi day wa nëbbu ko waa Sénégal ba noppi la mu lépp dugalu ko fi mu ko war a dugal ba noppi xaalis yi nga xam si moom lañ doon joxalante ñu ëpp ci ñi ko doon laal ñooñu amuñu sax sañ-sañu laal alal jooju kon nag waa Ousmane mbir mi leer na comme mbir mi leer na fan jëm nag bu fi kenn nag xam nga sénégalais nag ñoo fi gaaw a yërëmaate yéen sénégalais yi laay waxal nag bu leen fi yërëm ñi sàcc seen alal buñ commencé di fi woo ay ancien ministre des finances di woo ay hauts fonctionnaires de l'État di leen woo di leen gis-gisee tribunal ak di leen tëj ci kaso yi ak di jaay seen i kër ak di jaay seen i immeuble ak di dem di jëli seen i compte alal jan fa def ngeen nekk di leen yërëm bàyyi leen gaaw a yërëmaate bi bu leen yërëm kenn parce que ñoom biñ koy def. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di sant bu baax a baax di leen ñaan ngeen di abonné di like di partage vidéo bi sama gars yi daa mel ni like bi da ngeen koy fàtte quoi chaque jour dama koy répété mais mooy loolu su ma dugalee vidéo comme si. like bi daal da ngeen koy fàtte jàpp leen si rek ngeen di like di partage vidéo bi sama gars yi tey Bamba Kër Dof yi laay njëkkee quoi déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Bamba wax na ko léegi nag ñëpp a war a nangu quoi man gaw ma ranking quoi pour la nit di am benn ranking boo xam ne da nga koy jàppal nit non loolu warul mën a nekk te yaakaar naa gars yi ranking boobu noonu lañ am ci Ousmane Sonko dañ ko xasa ena dañ ko bañ quoi mais dafa am na ñoo xam ne sax dem nañ boo xam ne kii li muy wax yëpp dëgg la dem nañ boo xam ne kii nitu dëgg la quoi mais xolu nangu lañ amul loolu mooy ranking amuñu xolu même dañuy xam ne li kii nii ci dëgg la nekk mais duñ am xolu nangu loolu noonu Bamba nag bokkul ci genre yooyu noonu instant bii nii man gëm naa ne Bamba nangu na quoi comme que Bamba Kër Dof yi moo toog ba ne Ousmane Sonko lépp lu mu wax rek teg nañ ci bët. instant bii nii kenn waratul weddi ay waxu Ousmane Sonko ndax moom Ousmane Sonko dafa yàgg wax dara mu gis ko moom dem na nag ba nangu ne moom moo nekkul woon si dëgg quoi yàgg na taxaw di xeex Ousmane Sonko di critique Ousmane Sonko ñoom ñëpp ñi nekk ci plateau Ndumbelaan boobu xaw ma Ndumbelaan la tudd xaw ma grande gueule ñi fa nekk yëpp xanaa Fatou Abdou Ndiaye de laa gis muy défendre dëgg quoi du mu wax défendre Sonko muy défendre dëgg. fépp fu dëgg fee tey daf koy défendre quoi xoolul kii la wala kii day défendre quoi mais ñeneen ñëpp duñ défendre dëgg ci ay fen lañ dëgg ci ay caaxaan kese lañ nekkoon te xas Ousmane Sonko guddeeg bëccëg lu Ousmane Sonko wax ñu ne ñu génne du dëgg lu Ousmane Sonko def ñu ne waru ko woon def quoi ñoom noonu lañ nekkee woon quoi comme que Bamba bi ci ñoom la bokk tey jii nii génn na nangu na ne Ousmane Sonko moo ne si dëgg. nangu na ne Ousmane Sonko lépp loo xam ne wax na ko ci lii dëgg la quoi ci affaire Cour des comptes bi dégg ngeen ni mu demee li ci Ousmane Sonko waxoon ak Cour des comptes rapport bu mu génnee li nga xam ne loolu la feeñal ñëpp gis nañ ko ñëpp dégg nañ ko waaye loolu dafa leer. kon Bamba ànd nañoo ak yow tey xaw ma nag ndax da ngay continuer ci lancé yu dëgg xaw ma nag ndax da ngay delluwaat ci fen yi ñaar yooyu rek nga mën a def. des ci dëgg bi wala nga delluwaat ci fen yi ñaari yoon yooyu kese moo si am quoi ñoo lay xaar nag ba xam waaw dañuy ñëw ci Dame Mbodj li nga xam ne loolu la wax Dame Mbodj nee na moom fu mu génn gars yi dañ koy wax yéen da ngeen a ragal ñii tu dëgg la quoi loolu lay nirool dafa mel ni gouvernement bi fi nekk nii dafa ragal ñi nga xam ne ñoo fi jógee te ñëpp xam nañ ne ay sàcc lañ rapport Cour des comptes wane na ne dëgg la quoi li Ousmane Sonko doon wax dëgg la rapport Cour des comptes wane na ne ñee ay sàcc lañ waaw ñëpp gis nañ ko yaakaar naa ci li ma foog
waaw Dame Mbodj nag loolu la wax quoi nee na li tax mënuñoo arrêté ñi nga xam ne ñooy sàcc yi ba léegi nii moom moo ko jaaxal quoi nee na ñoom ñëpp lay war a arrêté ba Macky Sall mooy tête liste quoi ak ministre yeeg DG yi fi nekkoon di luubal xaalisu askan bi ak yenn géwél yi nga xam ne ñoo jegoon Macky Sall di sàcc alalu askan bi ñoom ñëpp lañ war a jàpp waruñ ci bàyyi kenn instant bii nii nag bal bi moo ngi seen camp quoi moo ngi ci camp gouvernement bi comme que rapport bi génn na leeral na lépp ñëpp xam ne nii ñi ay sàcc lañ ñoom nag ñooy xool ñooy tànn bés bu rafet quoi gouvernement bi ñoom ñoo war a tànn seen bés bu rafet ñii moom yoon teg na leen loxo bu yàgg xaw ma nag lan lañ ciy xaar quoi li Dame Mbodj wax noonu même man mii dama koy wax xaw ma lan la ñuy xaar ci jàpp ñii affaire bi dafa yàgg quoi dafa yàgg comme que Sénégal yëpp d'accord nañ ne ñoom ay sàcc lañ waaw am yenn gars yu taxaw di ko laam-laamee lu Ousmane Sonko naan li Ousmane Sonko wax amul léegi rapport bi génn na dëggal li Ousmane Sonko wax dëggal li Sénégal yi wax nit ñi ay sàcc lañ mais kon léegi lan mooy problème bi quoi pour jàpp leen lan mooy problème bi lu ñuy xaar quoi di jéem a doxal yoon di jéem a indi rupture ci réew mi ba lor sa bopp loolu dara jaru ko fi quoi Bassirou Diomaye Faye waxoon na ko fi newoon na dina taxawee baayu ñëpp moom mooy président ñëpp ñi ànd ak moom ak ñi àndul ak moom nee na dana taxaw jéem a nekk président ñëpp jéem a njabootu ñëpp jéem a uuf ñëpp loolu la waxoon quoi mais Bassirou Diomaye Faye dafa am ñoo xam ne neexuñoo uuf quoi xam nga ñooñu noonu mooy ñan mooy sàcc yi nii mooy sàcc yi fi jóge nii ñooy noonu neexuñoo boot neexuñoo faral appliquer yoon rek ci seen kaw appliquer yoon ci seen kaw ñu ci war a jàpp comme ni ko Moustapha Diakhaté waxee woon naa ñu ci war a jàpp nañ leen jàpp ñu ci war a bàyyi nañ leen bàyyi ñu ci war a rey nañ leen rey comme ni ko Moustapha Diakhaté waxee woon astaghfirullah sax loolu du samay wax quoi waxu Moustapha Diakhaté la mais ñoom daal buñ leen bàyyi noonu di leen seetaan quoi lu ci war rek nañ ko def ci lu mu gaaw nag xeeb nañ ko waaw ñoom nag saay-saay nañ bëri nañ xaalis waaw bu leen yàggal affaire bi lu ci waay lu ngeen ci gaaw xeeb nañ ko gars yi vidéo bi loolu la woon maa ngi leen di béggee bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo